novembre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mbokki da leen ak jàmm rawatina yéen ñi suivre seen bi di Toubactu officiel way leen di abonné ci seen bi ndax ngeen yokk ñu doole mbokki ñi ngi leen di ñaan ngeen di sem suñu vidéo mbokki yi ñu semal vidéo yu baax a baax ndax ngeen yokk ñu doole. fii di Touba ñi ngi def liggéey bu am solo ci lii di wàllu parrainage bi nga xamee ne ñu ngi ko commencé tey jii ci altine bi tolloog 20 novembre 2023 bisu tey bi rek jot nañ cee am lu tolloog 10 000 parrainage kon ñi ngi ciy def liggéey boo xam ne ni liggéey bu am solo la xam naa buñ continuer danañ am dañ fi am ay millions yoo xam ne danañ parrainé kii di Bassirou Diomaye Faye way leen di abonné ci seen bi. Touba kese la am nag. xëccoo pere ne xëccoo la de. Touba kese la am Touba la gars yi xëccoo nii. nekk liggéey bi rek. waaw ñëw rek di parrainer nii. waaw di parrainer. waaw parrainer Ousmane Sonko. Sonko rek incha allah. 2024 Cheikh Seck la waxee yow. non dëgg rek xam nga lii yombul. waaw xam nga gars yi fu ne dugg nañ fi ñoom dañu loqati ay parrainage mais nit ñi ñooy ñëw. waaw sëñ bi foo jógee yow. bind ko nit ñi ñooy ñëw. bind ko waaw jàmbaar bi. bind ko. waa Mar Ocass daal di nuyu. date de naissance. gars yi ñu ngi non nii la. amul toog di xaar. nekk ci liggéey bi rek. suba jàmm ma am programme woon ma am sama waa kër ñëpp moom la. da ngay wàcc awul benn problème. d'accord. sooy parrainé nit da ngay xool bu baax su la wanee carte d'identité da ngay xool ginnaaw gi xool ba xam commune Touba Mosquée la gis nga soo gisee lii mu nekk commune Touba Mosquée rek nga ñëw commencé bind tur bi ak sant bi en majuscule. tur bi bu dee dafa gudd mu tudd Serigne Moustapha da ngay bind Serigne nii si kaw. Moustapha fii bind Diop. léegi nag après nga ñëw xool. lépp ci même case bi. après nga ñëw fu xool fii xool numéro électeur bii nii. gis nga nii lii nii. numéro bi waaw kër gu ne nga def fa benn 1 0 1 7 3 6 6 5 4. mat na kon léegi nag nga daal def nii ñëw fii xam nga daal di ñëw fii. waaw maa ngi tuuti. xool numéro lii ñu bind NIN. moom ngay def fii kër gu ne nga def fa benn si lépp si ginnaaw. nga def 1 9 6 1 9 9 2 après daal defaat 0 4 5 7 9. fii la yam mu yam kër gu ne ak benn numéro bii bu amee bu dee dafa am beneen kër nga yokk su amul nga bàyyi noonu. léegi nag après waaw yëpp tolloowuñu am yoo xam ne 13 chiffres la am yoo xam ne 14 chiffres la. léegi nag après nga tourné waat carte d'identité bi nga tourné waat carte d'identité bi daal dem jëli waaw daal dem jëli numéro d'expiration bii nii daal def 2 gis nga ni ñu ko bindee 6. numéro bu nekk ci këram. waaw 2 2 2 7. daal ni ko sëñ Mor signeel fii mu gis mu signé fii si kër gi mu war a signé fii waaw. jeex na léegi nag am benn kii bu may def tuuti rek benn rappel. numéro bii numéro CEDEAO la. kenn laaju la ko. waaw numéro identification nationale bi nekk si ginnaaw lañ la laaj. bi électeur bi nga xam ne 9 chiffres la. ak numéro NIN ñaari numéro yi lañ la laaj.